sunu boroom la soob ca leeram yu bare ya leeram yu bare yi nga xam ne benn bokkul ak sa moroom li muy dox mu tànn benn ci biir leeri as-samadiya ci xadaratul ahadiya bind ci xaqiqatul muhammadiya luy nuroog mbindeef amul leer googu ñu tuddee ko yonti yàlla muhammad lépp lu yàlla bind ci leer googu la juddoo loolu mooy abaana min nuuri ci la jant bi jóge ci la weer wi jóge ci la ambiya yu jóge ci la géej yu jóge ci la awliya yu jóge ci la nit ñi jóge ci la jinne yi jóge ci la asamaan ak suuf ci la arsh ak kursi yeeg xamalatul arsh ak mboole ma awalim yëpp planète yëpp galaxie yëpp ci leer googu la ñu tojee sallallahu alayhi wa sallam développement boobu muy def ba yàlla bind ci moom àddina bind ci moom ay àddina génnee ci moom lépp lu mu sàkk jëlaat lépp dëxañaat ci biiram tegaat ci waxuma yonent bi waaye sunu jëmm bind gi ko yàlla bind ci turam muhammad bi ñu taxawee rek bi ñu paree suñu borom def ci dëxanaat mboolem planète bi ñu nekk mu dëxañaat ko ci biir bikan tawa alamul akbar Cheikh na Tijaani ma wax radiyallahu anhu nee na li àddina di rëy rëy yàlla dëxañ na ko résumé na ko ci biir doomu aadama ba pare benn bu ci nekk mu détaillé ko lan mooy asamaan ci yow lan mooy suuf ci yow lan mooy dënnu ci yow lan mooy melax ci yow lan mooy taxtasara ci yow lan mooy arash ci yow lan mooy kursi yu ci yow lan mooy géej yi ci yow lépp mu détaillé ko ci biir jëmmi doomu aadama ci te doomu aadama jooju joteegul ak sax ñu yegg ci yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na leer googu nag ci xaaj Malik nee na mooy dox suñu borom di ko développe di ci génne lépp lu mu bëgg tas na ko ci bopp xilaas bi ba wane na awalim yépp ci leer googu lañ génne mu bàyyi leer ga di doxantu di xuus ci géeji leer ya di ca jaamu yàlla bàyyi leer gi di doxantu di xuus ci géeji ci kiiraayu leer ya ba yegg si foofu mooy kiiraay yooyu nga dégg muy lim wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabixu llaha fiha gayra muttasim yal na yàlla fay leen mu ne kiiraay yi sunu boroom doxale woon diggante leeru yonti yàlla muhammad ak jëmmi sunu boroom te kiiraay yi ay kiiraay yu leer la du kiiraay bi ñu xam ñun li ñu tuddee kiiraay mooy rideau matière lay doon rideau waaye yonent sallallahu alayhi wa sallam kiiraay gi yàlla doxale woon ci diggante bi kiiraay yu leer la waaw wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin daan ne yusabbihu llaha fiha gayra muttasimi kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlana bila saami wa kulluha xaaza tasbixan yaqussu biha daan ne aati bi tartibiha fi xusni muntazimi